ngi tudd Pape Faye maa ngi am fanweeri at ak ñett maa ngi juddoo fii Ndakaaru màggee fi sama dëkk cosaan moo ngi nekk Bawal Alto Nangal ma Ndakaaru gii nag laa nekk ak samay parents bi ma amee fukki at ak juróom benn ci la sama waajur bu góor sama papa génn àdduna ma dese ak sama yaay ba ni ma amee soxna ba am benn doom moom tamit mu daal di génn àdduna bi ma amee juróomi at nag jàpp juróom benn ci lañ ma yóbbu daara ma nekk ci daara ji di jàng alxuraan ñu yar ma ci yaru diina jàngal ma alxuraan mu njëkk sama dënn noonu yàlla defal ma am xel mu neex lool ba lu ma jàng mokkal ko foofu nag laa soree ci alxuraan bi waaye bi sama papa génnee àdduna fekk ma am fukki at ak juróom benn ci lañ ma jële ci daara ji ma ñibbisi ci sama yaay sama nijaay ak samay bàjjan ak samay maam ñépp ña nga Bawal Nangal ma foofu mooy suñu dëkk cosaan waaye ci jamono boobu ak at yi ma amoon muy fukki at ak juróom benn ci lañ ma dugalee école bi nag mel ni samay mbiru bopp la ndax njàngum nasaraan bi yàlla defal na ma ci tawféex ba tax na dama daan jàll classe yi anam bu jéggi dayoo ba professeur yi ma daan jàngal ak jàngalekat yi sax dañoo mujjoon jaaxle ndax macha allah classe bi ma jàll rek dañ may tëbal beneen classe ndax njàng mi mujjoon na yomb ci man lool ci diir bu gàtt rek ci laa am BFM am bac ci diir bu gàtt nag ci laa demee université jàng ba sama njàng kawe ci laa tàggatu ba am xam-xam yu bare am ay lijaasa noonu itam sama yaay jàppale ma am formation def formation ba mën a yor bërëbu liggéeyukaay yu mag a mag noonu nag laa bàyyee sama njàng ngir wut liggéey jàppale sama waajur mën a takk soxna diir boobu nag ci laa gisante ak sama soxna bii nga xam ne maa ngi ko xamee woon ci fa ma doon jàngee ñu bëggante bu jéggi dayoo ba yàlla dogal mu nekk sama soxna nag jigéen bu baax la chance bi nga xam ne nag am na ko ci man muy bëgg gi ma bëgg tax na sëyal na ma sëy bu rafet sëyal na ma ba yàlla dogal ñu am benn doom bi ñu amee benn doom nag ci la sama waajur bu jigéen dal di génn àdduna jamono boo xamee ne feebar bu yàgg tëraloon na ko bi sama doom juddoo ba mu gis ko bu ñu ngénte ko diir bu yàggul rek ci la génn àdduna ma wét loolu nag ndax man ak samay parents ñoo fi nekkoon sama papa bi may xale laa ko gëj a gis tey bi ma màggee sama yaay laa nekkal waaye sama yaay bi ma amee fanweeri at ak ñett dafa dem bàyyi ma jamono bii nag man ak sama soxna ak sama benn doom ñoo nekk. lu jiitu may am soxna bi ma arrêté sama njàng di wut liggéey yàlla def sama xarit boo xam ne ñoo bokkoon doon jàng université sama xarit boobu dal di may présenté ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ci benn entreprise foofu nag ñu daal di may jël ci entreprise bi jox ma poste bu ndaw ma nekk fa di liggéey poste boo xam ne sama xam-xam dépassé na ko lu bare ndax jëmmi entreprise boobu rek sama xam-xam may na ma mën koo yor yorin bu jaar yoon ndax sama xam-xam àgg na foofu waaye foofu laa nekk di liggéey ci poste boobu lu tolloog at moomu ci laa fayee ko ba mën cee takk soxna ci laa doon fay luyaas di jàppale sama yaay lu bari lu ko waroon wàcc ko at moom itam ci laa nekk ba tegal ay weer ba am ci doom ak sama soxna biir boobu nag maa ngi amoon kontaan ak xol bu sedd lool ci doon jëfandikoo li nga xam ne mooy sama xam-xam ngir mën a liggéey daan sama doole sama waajur bu jigéen am mbégte lool ci yaakaaram gu dolleeku ci man ak sama soxna itam bi nga xam ne mooy sama wéttal waaye nag diir bi nga xam ne sama waajur bu jigéen génn àdduna ma dese ak sama soxna ak sama benn doom jamono boobu nag laa am jafe-jafe fi ma doon liggéeyee ndax diir ba mu fa commencé di liggéey lañ ma daan defloo ci ay njublang ak ñi ma yilifoon ci liggéeyukaay ba nañ daan doxee wute na lool ak man ni may doxee ndax man dañ maa yar ci dëggu ak dëggal ndax lu jiitu ci daara laa jaar ci benn sëriñ mu yar ma ci dëggu ak dëggal ak itam loo mën a def nga jëfandikoo sa xam-xam bañ cee boole lu ci bokkul
liggéey ba nag taxoon na lu jëm ci wàllu ger ak yu mel noonu ma doon ko daw. taxoon na itam daw ma nangoo def lenn loo xam ne jaarul yoon ak ni ko liggéey bi bëggee. lépp loo xam ne liggéey bi bëgg la te muy jaar yoon loolu laay def, waaye loo xam ne dëppoowul ak règlement yi dama koy bañ. taxoon na ma déranger woon ñu bari ñu fa nekkoon ñi nga xam ne delloo naa ak ñoom di liggéey ak ñoom. loolu yóbboo woon na ma jamono ñi nga xam ne ñoo ma fa andi woon muy sama xarit bi ak ñoo ma présenté woon, ginnaaw bi laa am ak ñoom jafe-jafe bañ dàq ma ci place boobu. place boobu nag liggéey naa fa at ak lu tegal. ginnaaw bi nag amatuma liggéey ma nekk nag chômé. waaye ñàkkum liggéey boobu nag yëbbee na ma coono bu métti métti, ndax dem na lu tolloog 3 weer yoo xam ne liggéeyuma. sama soxna jaaxle lool ndax jigéen la taman maa ko yor te yor na xale bu ndaw mënul liggéey, faaw rek man maa ko mën a jàppale. te it faaw ma fay luyaas fi ma nekk, faaw tamit mu wutal ko lu mu lekk ak lu ma lekk man. loolu nag nekkoon jafe-jafe bari yu commencé bari. sama wëllëre yi sama xarit yi dëkkandoo yi ku ma ci xam da nga xam ne suñu relation demee na noonu ma leb la wala ma àbb la. ñenn ñi dañ ma fayee ko bor te yor ma. gor daal moo sonn. noonu daal laa mujjee commencé nag di jëfandikoo sama doole, maanaam di liggéeyu doole, ndax xam-xam bi ma yor mënatuma koo liggéey ndax fu ma dem pour ñu jël ma duñ mën a koo jël. liggéey jafe ma lool mu jigéen nag may manee bar di am journée 1500 di manee bar di liggéey. léeg-léeg ma yenn saako, léeg-léeg itam ma dem ci li nga xam ne mooy chantier yi di jàppale maçon yi ñu may fay. waaye diir boobu nag lenn ci sama collègue yi ak sama xarit yi ma xamoon commencé di ma xeeb. ñu bari nag génne ma ci seeni mbir du ma leen dégg. koo ci dégg sax wala nga ne ko gëj naa laa dégg wala ngay wax ak moom sax dafay maslaa ba génn ci, waaye daanaka amatuñu yitte ci yow. ndax ñoom lu ñu xam rek mooy koo xam ne dafa nekk fu luxe di liggéey, nekk ci benn yoo xam ne ku ko gis doo ko yërëm. waaye nag bu sa situation changé ci benn jamono ñoom ñëpp dañ lay woon ginnaaw. loolu nag taxoon na àdduna commencé woon di xat ci man ak jafe-jafe yi nga xam ne maa ngi koy dund man ak sama soxna. tolloo nañ ci jamono boo xam ne su ma añee duma reer, suñu reeree duñu ndékki. suñu doom bi itam gën a màgg ba commencé mën a lekk. léeg-léeg day jooy da xiif, yaayam itam naka noonu, te mënuñoo génn di yalwaan wala ñuy ñaan. te li nga xam ne moom lay liggéey ci sama ñaq du mën a faj suñu soxla, te jamono toll xaalis amatul barke. 10 000 francs boo ko yoree daanaka li nga ci bëgg a def yépp doo ko ci mën a def. waaye nag sama soxna moom ku mu muñal la. suñu toggee sóom bi naan kenn duñu xamal dara sax baax na. noonu lañ doon dundee man ak moom. waaye ànd ak loolu yépp nag moom itam daan na ma soññ ngir bépp liggéey boo xam ne gis naa ko te mu arrangé ma rek naa ci dugg. ndax moom tamit situation bi métti woon na ci côté am, ndax ñenn ci famem commencé nañ di ko won ginnaaw, di ko boddi, di ko xeeb. gisul kenn koo xam ne ànd na ak moom ci nekk ñi nga xam ne nekk naa ko ak moom. noonu nag ñu woy di dund ci situation boobu ba benn jamono ma génn di wut lu ma jox sama njaboot, lu ma jox sama soxna ak sama doom. bi ma wutee ba am as weccat dugg ci bitig bi jënd li may jënd daal di génn. waaye bi ma ñëwee ba ci koñ bi nga xam ne mooy sama wetu kër ma daal di for benn téléphone boo xam ne iPhone 11 la. téléphone boo xam ne jamono bi may liggéey sama entreprise bi, téléphone boo xam ne jamono bi may liggéey ci entreprise bi ma nekkoon kilifay entreprise bi rek ñoo ko yoroon. muy téléphone bu cher boo xam ne jamono bi mënoon nga ci am million ak lu tegal, 1 million ak lu tegal soo ko jaayee. ndax téléphone bu cher la te itam dina mën a faj sama soxla yu baree bare. xaalis boobu daal dina ma mën a dimbale ci lu baree bare. bi ma faree téléphone bi nag ma def ko sama poos, ma gëstoo gisuma kenn, xaw ma kan ma ko fi waddal. ma jubali sama kër. bi ma demee ba jox sama soxna li ma jëndoon ci bitig bi ba noppi, ñu toog di waxtaan, ma génne téléphone bi daal di koy won. sama soxna itam daal di kontaan lool bu mu gisee téléphone bi. bi ñu taalee téléphone bi gisuñ ci fond d'écran benn jëmm. naka noonu itam téléphone bi dañ ko côté. sama soxna tamit commencé dama jox xalaat
ne ma xam naa diw ak diw ñoo xam ne soo la yóbbulee téléphone bi danañu ko raxas ba mu set nga mën koo jaay ñu am ci dara loo mën a def daal na nga jaay téléphone bi ndax sonn nañ trop. sama soxna daal gëm ne rek téléphone bi xéwal la gu ñu yàlla jox gëm na ne daal kenn moomu ko te dañ ko war a jaay. waaye ànd ak loolu yépp nag man nangu ma woon benn yoon ànd ak sama soxna ci li mu bëgg ndax man gis naa ne ma jaay téléphone jàmbur bii ma far te piis bi ne ci biir nga xam ne tôt ou tard borom mën na woote ma jaay téléphone bii ma arrêté liggéey yi may liggéey sax dem sàcc ji nekk agresseur wala ma nekk ci leneen di jaay drogue sax moo ko gënoon konoon lañ ma yaree ak li nga xam ne moo nekk ci man day deñ ma xalaat ne loolu daal pertement la ndax yàlla mooy fépp te itam am yàlla yàllay buur ñàkk yàlla itam yàllay buur kon li gën mooy naa muñ rek te jéem a toog te jéem a téye téléphone bi ba borom woote. taxoon na tamit sama soxna mere ma toog nañu ñaari fan yoo xam ne téléphone bi moo ngi ak man lu ñu lekk sax duñu ko am sama soxna guddi gi du nelaw ndax di xuloo ak man dem na ba ci ñetteelu fan bi sax sama soxna ne day génn kër gi moo ak doomam ndax man soo toppee dama koy rey ndax jikko ji ma yor ak melokaan bi ma mel ak ñàkk gi ma ñàkk mënu ko woy di mu ñaale donte ne bëgg na ma waaye gis na ne man yërëmu ma ko ndax téléphone bi occasion la boo xam ne mën naa ko exploiter pour ñu am xaalis foofu nag sama soxna daal di mer jamono boo xam ne xëy nañ suba ba ndékkee ba pare defal lu ma sax ma ndékki mën naa génn dem wut lu mu ndékkee ñëw toog mu daal di sang sama doom waajal ko ay yére waaj ay bagaasam ne day ñibbi ci kër parents mi parce que mënatul dund ak man situation bi waaye ci xew-xew boobu nag maa ngi waxtaan ak sama soxna di ko dëfal ngir mu toog waaye fu ma waxee rek mu ñàkkee ma kersa jànni ma ba mu jigee sax damaa mujjee mer bi ma meree nag ne duma ko dóor duma ko wax dara dama koy bàyyi rek mu def li mu bëgg man ma wéetu ak yàlla ci werante boobu ñu doon werante nag sama téléphone bi daal di sonné ba mu sonné moom itam mu daal di ne kamat daal di noppi waxatul dara mu ma daal di noppi ñu xool gis numéro bi ma daal di décroché mu ne ma allo ma wuyu ko mu jàmm sant ak man mu ne ma sëñ bi téléphone boobu di daf maa wadd diirub ñetti fan ma daal di koy tontu ne ko waaw maa ko for ci bërëb sàngam bi ma ko foree nag doon naa xaar appel borom téléphone bi waaye nag damaa xaar ba sonn gisuma kenn woote teewul man maa ko denc mu ne ma dimbale ma rek ndax téléphone bi sama mbir yu bari ñoo ci nekk jàppale ma ci rek te yàlla tax ma ne ko loolu amul benn jafe-jafe bëgg laa jàppale moo tax ma denc ko ba heure bii ci noonu nag mu daal may laaj fan laa dëkk ma tegtal ko adresse sama kër boo ko tegtalee sama adresse nis tuuti waa ji daal di may woowaat ne ma ñëw naa ci koñ boobu ma ne ko génnal maa ngi taxaw ci buntu kër gi waa ji ne ma maa ngi yor oto bu mel nangam waa ji ne ma oto laa yor di dawal maa ngi yor oto bu mel nangam léegi maa ngi ñëw léegi ma agsi fi ma taxawee tuuti benn 4x4 bu rafet daal di gaare ci buntu kër gi benn waay daal di wàcc bu mu wàccee daal di nuyoo ak man bu ñu nuyoo wante ñu dugg ci biir kër gi sama soxna may ko ndox mu naan ànd ak loolu yëpp nag sama soxna mooy boot sama doom sol yéreem yor pochetam ak saagam daal di teg lenn ci ay bagages am ngir fas yéene génn kër gi waaye daal di jàmm sant ak man jàmm sant ak sama soxna nuyoo ak man bi ñu nuyoowee waxtaan tuuti ma daal di génne téléphone bi jox ko ne ko téléphone baa ngi nii waa ji daal di ne jërëjëf yal na la yàlla fay daal di sëgg ab diir sëgg lu tolloog 2 minutes ba mu ne ko sëñ bi ba jàmm la mu daal di siggi bët yi daal di taar mel ni muy bëgg a jooy bët yi daal di taar mel ni muy bëgg a jooy waa ji ne ko man de téléphone bi mën naa ko waddal mën naa def exprès bi maa ko tey waddal téléphone bi ngir nga far ko bi nga jaaree bërëb sàngam romb ma moo xool mbedd mi kenn newu fi ci laa waddal téléphone bi daal di dugg ci kër sàngam làqatu fa kër googu sama kër mag la ba ma fa làqatoo di la yërndu ba nga génne ci bitig bi kenn newu fa nga far téléphone bi dem ma jël la taaxeelu ñetti fan téléphone bi ma ko jëndee bu bees la dara taxul ma jënd ko lu dul testé la ci ndax entreprise boobu nga doon liggéeyee man maa ko moom yor naa toll ñetti entreprise waaye nag njublang ak kuréel bi ak liggéey bu jaalu yoon bi tax na sama entreprise yi ci bëri di bëgg a daanu bi ma xëymaa poste yi ñu defal ma audit ay expert laa andi ñu audital ma entreprise yi xool
ma gis ne poste bi nga yoroon yow moo gën a baax donte ne poste bu ndaw la woon liggéey bu jaar yoon nga fa doon liggéey te it nettali nañ ma na nga fa nekkee woon ba bañ lay dàq sax yépp nettali nañ ma ko ginnaaw bi laa gëstu ci gëstu yu bari ci yow ñu xam la ma ne ma nit ku jub nga waaye li ma gën a neex mooy sab njàng mu kawe ma xam ne xam-xam bii nga yor mën nga gérer sama entreprise man itam say mbir ak sa doxalin nekk loo xam ne lu ma choqué la ndax dama ko xool ci sama bopp ndax fi nga jaar naa fa laataa may am li ma am ci laa ne nag su ma defee test bii nga delloowaat ma téléphone bi ma xam ne li ñuy wax ci yow dëgg la loolu nag moo waral ma doon la testé ci téléphone bi noonu itam sama xol sedd ma daal di kontaan li nekkoon ci sama xel ak sama xol yëpp daal di giif naka noonu itam sama jabar daal di ree muuñ daal di sëgg ànd ak mbégte xolo bi itam daal di sedd waa ji nag daal di diggaaleeg man ci liggéey ni ma entreprise bi dina ko teg ci sama loxo ma gérer ko ma gérer entreprise bi nekk kilifa gi am na itam kër goo xam ne nekk na ci quartier yi gën a taaru ci biir Ndakaaru kër googu moom moo ko moom daf ma ko bëgg a jox mu bokk ci contrat bi nga xam ne ci lay liggéey ñu may fay waaye nag moom daf maa baaxee na ma diirum ñetti at ci sama salaire dañ ci dagg nangam loolu ñu ciy dagg su matee daf may kër gi li ci des mu jël ko comme dama koo jënd mu baaxee ma loolu yëkkati itam oto jox ma ko diir boobu nag ci laa nekkee di tedd ba teraanga gii ma am tey bokk naa ci kilifa yi nga xam ne bu ñuy tudd kilifa yi ci réew mi borom alal yi dañ ma ci boole dëkk bi ma dëkk muy nàngal ma sama teraanga dafa jug mukk ñëpp ñu ma waroon ginnaaw tey jox nañ ma bopp lépp lu ñuy def wala ñu koy santaane wala ñu koy digle wala képp koo xam ne am na xew ci mbokk yi balaa ñu woo kenn mën nañuy jëkk a woo lii nag di histoire boo xam ne man Pape Faye dama koo dund tax na ma bëgg koo séddoog samay morom xamal leen ne leen jubal ak dëggal lu mu la mel rek du la ko xañ